abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. waaw asalaamaaleykum chers sénégalais maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom defal ñu jàmm may ñu fan bu gudd ak wér ak mucc donc ginnaaw bu ma ziaree suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi suñu kilifa politique yi maa ngi ziar képp ki sénégalais di leen baalu ak di wax yàlla suñu borom boole jéggal te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim mais vidéo bi nga xam ni moom laa bëgg a indi dama ci tombé comme tout sénégalais boo xam ne tombé nga ci vidéo yi mais il faut parfois ñuy waxtaan ci yenn vidéo yi comme que am nañ possibilité pour wax sénégalais yi am nañ possibilité pour am réaction yoo xam ne c'est différent ak yenn réaction yoo xam ne c'est négatif ñu def suñu analyse personnelle léegi nag du ma def lu bàyyi leen rek ngeen xool benn séquence bu ndaw rek ñu dem régie après ñëwaat. waaw ok. yow soxna si yow nga ne lan yow. Makhoudia coupé naa ko. soxna si coupé naa ko. yo mais yow la kan. Makhoudia yow la kan. Makhoudia dañ continuer émission bi yow la kan dama bëgg a xam yow la kan ba pare. gis ngeen vidéo bi waa ji dafa këf benn portable am ku muy waxal au téléphone naan ko da ngay kàcc li nga wax dëgg yaay kan mais ki muy waxal nangul wax mooy kan donc comme si benn scénario la woon mise en scène je ne sais pas xawma yàlla ko xam mais l'essentiel en tout cas mooy lii kenn mënu ci am buzz kenn mënu ci am buzz parce que rafetul daal lu ñaaw la daal léegi invité nga nit mu ñëw sa studio nga dalal ko ne ko dafa am ku ma woo yónnee ma message ne ma ginnaaw li xewoon ci Bambali ak soxnaam sa moom may fit sax ma wax moom may fit dégg ngeen moo bi moom may fit ma wax man ak ki nga xam ni mooy fecckat Pape Diouf bi donc tur bi laa xamatu sax fàtt naa ko pour ne ma moom a ëmbal ñu xool vidéo bi ñu xool vidéo bi. mu nekk loo xamante ni bii tey xaw ma am na xaw ma amul mais ñaawlu nañ ko bu baax a baax dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dafa ma envoyé vocal ma ne ko nag dinaa invité ki nga xamante ne moom moo di Macoumba Makhoudia mu ne ma boo ko invité woo ma en direct moom xam na ma xam naa ko bu baax a baax a baax. léegi nag dégguma ne dafa nag dégguma ne nga dan la. dafa am xale bu jigéen bi ma vocal démb. waaw vocal bi nag malheureusement dafa nekk sama beneen téléphone bi. vocal bi lu mu la wax. li ma ci wax man kañ damay woo xale bu jigéen bi en direct. comme ça non xaaral dama bëgg nga xam dama bëgg a xam. waaw parce que man doo ma invité. naan ma ay vocal ak ay dugg na fii génn dama bëgg a xam. waaw parce que lan la xale bi dafa ma envoyé vocal. daf ma bëgg fans la. déglu ma rek dafa ma envoyé vocal mu ne xam nga mu ne ma junior bu Sunugal 24 ma ne ko waaw mu ne ma yaay def people bi ma ne ko waaw mu ne ma dafa am cas boo xamante ni bii daf maa dal ci Makhoudia mu nekk cas bu ma metti cas bu metti loolu mooy lan mu ne ma Makhoudia ginnaaw coowal Bambali li man sax moom moo ko may fit sax pour mu mën a wax parce que nee na kii di Makhoudia feccekatu Pape Diouf dafa am ak moom doom bi am na ñetti weer yoo xamante ni bii yow xam nga moom xam nga nee na aussi depuis lors mi ngi lay woo nangatoo ko jël mi ngi lay envoyé message dootoo ko jël mi ngi ñëw sa kër du la fa fekk Makhoudia nag la ma wax ma ne ko nag man suba ma am naa Makhoudia plateau su ma ko invité dinaa la jéem a woo en direct comme ça bu ko defee ñu jéem a. est-ce que Makhoudia yi bëriwuñu. Makhoudia feccekatu Pape Diouf yow la. mais c'est quoi ça lii lan la on maanaam Sénégal ñun ban dëkk la nekk man je ne comprends pas mënu ma comprendre donc nit ki da ngay positif quoi il faut être positif nit ki da ngay positif il faut être positif maanaam mënoo woo nit téléphone invité ko si plateau ak nit maanaam ak jot nu mu jafee nit nga jaral ko mu jugee bàyyi soxlaam yépp ñëw sa invitation ngeen toog amoo dara looy def lu dul weer Sénégal dafa mel ni léegi kon léegi dañ ne léegi ku dàq weer rek yaa jël coupe bi quoi ku dàq weer nit yaay ëpp alal wala ku dàq weer nit yaay dem àjjana donc dafa mel ni loolu léegi quoi parce que jamono yi temps yi yëpp vidéo yi gis loolu la donc weerante yàqante der ay magum jëmma di yàqante der di weerante xam nga di waxante lu ñaaw xam nga comme si ñun dañu fàtte suñuy valeur comme si ñun amatuñu culture quoi comme ñun amatuñu maanaam ay baax yoo xam ni mag ñi da nga ko fi bàyyi comme ñun amuñu passé quoi amuñu passé comme ñun Sénégal amuñu passé lu bon rek la ñuy véhiculer lu bon rek
maa la gën a duufle maa la gën a rëyle maa la ëpp taat maa la dàq def yu caga maa la gën a bon maa la gën a loolu kase moo am ci réew mi te pourtant lu baax mi ngi fi de lu baax mi ngi fi de li bon lu mu amee ci internet bi lu baax li moo ko ëpp fuuf ndax boo déggee la plupart boo demee ci chaîne tubaab yi ñoom ñi xam ñoo créé internet créé YouTube dañuy def de la technologie dañuy def de la science di wane seen doole di wane seen xam-xam di wane seen futur ëllëg lan lay préparer pour le monde fan la nekk instant bi nii ak fan la jëm fan la bëgg a dem ñoom ci loolu la nekk mais ñun dellu ginnaaw saagante waxante lu ñaaw weerante maanaam ku gën a bon wax pour am plus de vues da nga koy def mu nga def sa taatu neen ci internet bi filmer sa bopp pour am des vues ndax lan xaalis mais xaalis kenn ko liggéey nii lii Poutia doon wax benn jour rek ne tey ndaw tey dañu maanaam ay ñor tàbbi lan ñor tàbbi moom mooy maanaam koo xam ni da nga bëgg a être au sommet par l'ascenseur maanaam bëgg a egg ci kaw automatiquement en passant par l'ascenseur au lieu de passer par les escaliers nit ñu baax ñi fi nekkoon démb ñëpp kenn xëyul rek am alal dafa am fu ñu jaar dañu ramper am na ñu bëri ñoo xam ne tey am na émission yoo xam ne tey boo duggoon ci suñu yenn médias yi fii Sénégal fii am na émission yoo xam ne day véhiculer message yooyu ñi nga xam dañu réussir aujourd'hui da leen invité ci plateau yooyu ñuy wax seen passé wax seen jaar la moo tax mun ñu xool vidéo yooyu pour mu jox ñu doon ay exemple ci ñun et c'est possible mais tey nu mu gën a bone rek nu mu gën a ñaawee rek nu mu gën a tuskaree rek lañ koy defee quoi bref dem ci benn vidéo boo xam ni c'est entre Pawlish Mbaye ak Cheikh Ahmed Niass ñu commencé par le commencement. xam nga tey la preuve li ma la doon wax ne warut fee toog. mais yaa ko tooñ. non non parce que aussi xam nga Cheikh Ahmed man mënuma non sa bopp normal parce que yow ngay nit may nit yow yaay kan yow. mun nga wax yow yaay kan yow. te bul ma jox yow maa la gën a xew maa la gën a siiw ba may dégg daal déggoo daal yi yow mais yow da nga yabaate nga trop yow. yow ku yabaate nga yow. sa baaraam boobu banko. léegi damay ubbi samay juróomi baaraam yi yow ku yabaate nga yow. waaw Sarika xam nga sama chef wala nga baal ma chef dimbal ma rek mën naa jooy tuwa tëj de man mën naa li muy def maa ko tax 1 million fois xale laa bu ndaw xam lépp dégg lépp mën lépp barki salaatul fatiha mooy yow mooy loo tekki loo tekki leneen tekki faale ma la xam nga barki Seydou Ndama téere bi lu muy def yow soo ma rayee ma xam ne man du ma nit kon léegi pour te dire ma damay taxaw léegi dama barki Seydou Ndama Muhammad Pawlish dooma rey Pawlish dooma taal dooma def dara maa la gën a dëkk ci dëkk bi maa la gën a xam dëkk bi maa la gën a xam dëkk bi ni muy doxee man ci dëkk du ma seer ni booy nekkee ni man du ma seer léegi dañ la yónni ci man faale mooy man sax déjà Serigne Ndaw ci laa yemal ak yow Serigne Ndaw ci kay xas laa yemal ak yow tout est égal yéen a yem les Pawlish yéen a yem man say damay mbokk du tey man faalewu ma la nit day gëm am dignité xam mooy kan parce que nit ki mënoo am yenn âge yi xale bu ndaw tiim la di wax lu ko neex en direct à la télévision te doo bouger te bouger wu ñuy wax naa da ngay tëkkuwaate di nga ko gis ay fan di nga toskare dinaa la toroxal nga ne ko waxoo dëgg mënoo ma toroxal mënoo ci mën dara xam nga nit dina dem ba toroxal boppam te du ko yëg parce que ay jamono suñu fàttalikoo jàppoon nañ fi Cheikh Ahmed Niass dóor ko fi dóor yu métti. waxal loolu papa baal ñu ak. waxal na wax. dóor ko fi dóor yu métti Sénégal yëpp di ñaxtu ñëpp mer ku nekk def vidéo ndax Sénégalais bëggul kuy néewal doole doomu aadama par la suite loolu am yeneen am fi mu def ay vidéo ba tey sax ki nga xam ne moom mooy Mass Walfadjri invité na ko plateau mu am lu mu ko wax ñu xool ko ñëwaat lu gàtt la rek quoi. ma jàpp ne Cheikh da nga yàpp Sénégalais yi man Mass dama jàpp ne yow da nga yàpp Sénégalais yi. parce que yëpp sénégalais yi mënta weesu Cheikh nga taxaw devant tous les sénégalais naan damay nàmp ak
damay war ci xale yeeg am na yoo xamante ne aussi bu fekkee gëmoo ko te gis nga bés man gëm naa ne yow waroo toog wax ci diine bu ñuy wax atti parce dëgg que yow yaa moom diine ji. non du question la waroo wax ci diine yow parce que le fait que tey diine dafa am ay worma yu mu àndal nga toog di wax gis nga tey mën nga jàngale yonent bi dafa jàngale lépp ci diine nëbbul dara mais nga taxaw di wax awra bi nii mais am na kersa goo war a utiliser. yow commencé wax da nga yebaate da nga yeb Sénégalais yi donc ba tey li amaat encore entre Pawlish ak moom ci ay coow man daa ma wax ci mais il est temps ci wax parce que mun ñu bàyyi à chaque fois rek ñi nga xam ni ñooy yàq ñu leen di bàyyi ak l'antenne fa possible mënu nekk léegi nag dem ba nga xam ni dara xewut léegi fa leen mujjee ñu xool vidéo bi après ñu ñëwaat. lu xew Sénégal man ma jóg dénoncer loolu mooy faiblesse sentimentale bi sénégalais am lu waay def boo ne seytaane la teyuma ko ñu ne d'accord. bu yare amul ci société du baax mais sëriñ si ni ñuy naxee nit ñi scénario yi ñuy tëgg nit ñi di nekk victime pour man heure bi dafa jot montor yu yeewute sone ndax ñu moom seen bopp. Pawlish Mbaye xaritu Mara Niass loon mais léegi dañoo duuloo du ñu jaaroo taal DJ Yves ku nekk xam na ko ci professionnalisme. ci xam liggéeyam te mën ko. bi ma invité bi coow li jógee dama ne ko Yves comme yow sa plateau lépp lay yóbbu kaf vrai jàngale dama doon sàkku Pawlish Mbaye nga invité ko mu ñëw. kon yow yaa sàkku Pawlish ñu ci plateau bi ci Yves. ma ne ko dama bëgg nga indi Pawlish ñu am lu ñu jàngale mu ne ma Pawlish suma rakk la woo Pawlish jox ma ko ci téléphone. ma ne ko dama bëgg ñu bokk plateau. mais ni sëriñ si di arnaqué nit ñi laa bëgg ñu wan sénégalais yi ci lu réel Pawlish doon ko am yar am respect nangul ma ko na ma xaw ma la mais xam naa Yves Pawlish woo ma ñu waxtaan niñ ko bëggee yëpp ba ci biir plateau bi nga xamee ne man bëgg naa dugal moom ci boppam moo ma xamal ne heure bi baax na pour ñu dugal ko. ma defee signe man comprendre ma. ma ne ko bindal nga wax ma écrit ci la génn soo xoolee plateau bi dafa jug ki mu àndaloon moo bind. donc ci la ma Pawlish def signe ci plateau bi mënuma comprendre ma ne ma bind ko bindal nga wax ma écrit. donc ci la génn. moom mënul bind mu jox ko xaritam bi kooku ne da ngay wax if ne ko su lay invité bu mu di invité xale yi pour ñu mën a porox ndoll foofu. mais ñu lay jëmaati bi ñu leen di jëmaati non Sénégal c'est vrai que di sentimental la Sénégalais dafa sentimental Sénégal dafa am yërmande Sénégalais bëggul kuy néewal doole doomu aadama bëggul loolu et ça se voit que yi dans le passé am na yu bëri xew yoo xam ni donc Sénégalais ñoo sot pour mu nekk tey nga ne sëriñ si tey teg scénario donc teg ay mise en scène c'est vrai ñu bàyyi mu continuer. donc ci laa waxtaan ak Yves loolu Pawlish dal nangam nii la sëriñ si di tëggee scénario. ok gis nga tey bu ñu defee noonu ma ne ko bul ma joxañ soo ma joxañee nangam donc une semaine leen ciy teg ñetti fan Pawlish feebar su Pawlish feebaree nag fa lay génn naan nangam nit ñi dañuy daw di ñaanlu nii la mbiri sëriñ di demee. La ilaha illallah non attends c'est que man ci Yves lay commencé quoi il est bien man Yves je l'aime damay suivre ses émissions guddi gi du ma ko tardé dama koy xool parce que il est ku yarul daal ku nice la ku baax la ku rafet xol la quoi mais lii kii di wax nii baaxul sax ci image yu Yves quoi mi ngi koy tilimal te man an ma ci c'est pas normal mais def des mises en scène non c'est pas vrai léegi ñu xool Pawlish ñëwaat Pawlish moom lan la répondre moom Pawlish def na tontu na ko donc ñu xool Pawlish après ñu ñëwaat ci plateau bi. barke Seyduna Muhammad yàlla boo sant Rasulullah yawmal qiyaam yaa naa gën a yées ci àddina du ma complot parce que xaw ma ko Gambie yéen man Sénégalais laa te waa Gambie déjà man lañ bëgg
li muy def dèjà ñoruma li muy def dèjà xawma ko succès ba ma koy am amu ko ba may dégg daal amul daal 7 ans maa ngi succès moom ci weer yi la am succès ban ko dóoree kaw lax dóor ko mel ne xar dóor ko dóor yu metti ñëwaat fii xam naa dinañ ko dóor incha allah mu tiim ma ne ma dinaa la rey dèjà loolu rek dèjà diffamation la su ma moom nee na waxul ni daf la rey de daf la wax ni du la jik moom loolu la wax te mi ngi may tig ba tey maa ngi xew yàlla mi ngi may suturaal maa ngi gën a mignon maa ngi attirant moom la du jik xam naa day xew yi naa mbir mi dil la fayu daa intelligent xale bi yor la man damaa yoroo man fan laa yoroo man moom dafa xam sama yoroo ba may baab man fan laa yoroo la ma seex ba bay yaru naan xale bu am respect la man ba respect la am ci àddina respect la am ci àddina ba respect muy sénégalais yi may seetaan am naa ci ñoom respect réewu ma de mais xam naa li ma damaa xam li ma bëgg te xaalis yóbbu ma tey su ma daanoon sénégalais yi tey gëm ko Pawlish man est-ce que dinaa waxati kenn su ma demee ba wax ak sénégalais yi xam lu muy wax ah maytul diw dama lay boole diw te diw ko def ma dama exprès lu leen mooy 1 million dama koy lekk mu jeex mais man li ma bëggoon def loo su ma ko defloo àdduna tukki moom lan la bëggoon def loo attentivement yow ko intelligent nga daay mi sa loxo Pawlish ma ne ko mu ne ma ngir dem Rasulillah dama ba nga daanu feebar sa xarit yóbbu la soo daanoo avant mbir mi wala ba mbir mi amee après avant mbir mi d'accord mais boo daanoo Sénégalais yi dañuy xam ne man damaa aay d'accord pour ma mën a liggéey ci nit ñi barki alxur ak ma suul sama ndey ak sama baay bi mu la koy wax kañ la da ngeen jàkkaarloo dafa jël téléphone naka la demee appel ban heure la woo ni ko da nga koy suturaal ban heure la woo suturaalu boppam heure bi sa nekk ci su xoola moom suturaalu boppam nit da nga koy suturaal moom bu génnoon jàpp ñàmbaram xam naa ne deewu ma est-ce que du da nga jàppul ci lu dëgër parce que nit ki bu fekkee ni tey da ngay wax li nga xamante ni dëgër nga normalement war nga jàpp mais non mais parce que heure bi ñoru la moom li may wax xam naa ko heure bi dèjà ñoru la man kenn du ma jënd na xaalis maa gën a ñàkk maa fulla ci àddina àll jarul ma yenn yi may loolu sénégalais yi léegi man su ma daanu woon dèjà ma daanu dèjà sénégalais yi ne aay la te aayal mu jël lekk xaalis sénégalais yi man fa laa jël après ak googu dama ko mën a attan ci àddina te li may jox xaaral may naka la ko binduloo parce que tamit ñëw rek daanu kaa ñu waxtaan du bind d'accord naka la waxee nga def ko du nekkul scénario boo xam ne da nga koy tourné d'accord maa ngi moom seeku ne ay waxanteeg ay yooyu seeku ma ko appel na ma woo Pawlish foo nekk ma ne ko maa ngi ni fii mu ne ma damaa bëgg ngir jëm Rasulullah tey la dimanche boo daanu tey Sénégal yëpp dinañ ma ŋàbb te dinaa am loo métti daanu ma jox la 1 million gis ngeen delu ngeen Pawlish lu mu wax sénégalais yëpp dégg nañ ko kon cela veut dire kon il faut faire très attention léegi nag li may waxal mooy jigéen ñi suñu jigéen ñi nga xam ni tàmm nañ dem ci sëriñ ñi nga xam ni tàmm nañ dem di seetlu baa ñuy ñaanlu fi mu jaatal na ko ba tey def nañ ci ay séquence ba tey bii nag dafa leer nañ ab sëriñ en personne kii woote sëriñ moom moo expliqué en direct sénégalais bi dégg ki nga xam ne moom la seqaloon ñëw tamit moo tamit gën a éclaircir maanaam li nga xam ne mooy mise en scène bi ak scénario bi donc kon sëriñ am na de ma neewam amul de am na ñoo xam ne ay ñànk dëgg lañ am na ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ mais am na ñoo xam ni tekkiwuñu dara moo tax may alerter sama mbokk jigéen ñi rek ngeen def ndànk te xool baax fu ngeen teg seen tànk ak fu ngeen dugal seen tànk. li naan li ñuy raam ci ñag bi la jëm moo tax ñu dugg ci wax ci pour les sénégalais ñi nga xam ne amuñu possibilité pour ci egg ci yenn information yi ñu mën a daj ci yenn vidéo yi nga xam ne mooy circuler ci sur la toile. donc moo tax amuñu habitude sax di wax ci yenn yi xew léegi-léegi mais day baax ñi nga xam ni dañu faral di topp suñu chaîne MF7 TV ñuy xam tamit liy xew ci zaire bi maanaam ci jamono daal fokk nit ñi nekk au diapason pour ñu mën di ñoom tamit di mën a moytu la seen njaboot c'est important donc abonné leen ngeen like la vidéo te partager le maximum ak seen chaîne MF7 TV c'est la chaîne qui fait la différence jërë ngeen jëf.